say ñaaw ci TikTok bi di jàngale angale kan la tey ma wax la kan laa doon maa ngi tudd Fatou sant Boy laajte fan la Fatou sooxe ko Fatou mooy kan li ko permettre muy jàngale angale tey ma wax leen ko jàngalekat laa mun naa wax jàngale ba mu dafa bokk ci man it is something that is rooted into me maa ngi commencé jàngale lu ñuy woowee fii nii preschool jàngal xale yi ndaw yi foofu laa commencé te sant bi high school teacher la damay jàngale ci high school yaakaar naa mooy lycée Sénégal lycée la tombé la ci lycée lay tolloog fii nii États-Unis fan laa juddoo ma États-Unis to answer a lot of your question maa ngi juddoo Sénégal fuñ naan Koungheul am na dëkk buñ naan Koungheul dëkk bu tàng jër foofu laa juddoo that is where I was born now maa ngi ñëw États-Unis ba ma amee 11 ans laa fi ñëw ba ma ñëwee dama war a jàng anglais dama jàng anglais comme yéen ñii ñëpp ni ngeen di jàngee anglais so yes is it doable waaw lu doable la bu baax a baax ñëwee fi mag wala ñëwee fi xale yëpp ci yam làkk bi làkk la rek danga koy jàng right so I had to learn English pour answer seen question yi ñu naan ndax fii laa juddoo Bronx it's in New York City foofu laa màggee foofu laa màggee the Bronx now about my education maa ngi amee sama early childhood education at Borough of Manhattan Community College moo ngi nekk Manhattan ci New York foofu laa jàngee nu ñuy jàngalee xale yi so again jàngale dafa mos a nekk sama affaire moom laa mos a bëgg a def moo tax ba ma paree high school straight to college jàngale laa dem pour suivre ko jàng nu ñuy jàngalee so foofu laa xamee nu ñuy jàngalee xale yi early childhood mooy xale yi ndaw yi all the way to pre-K first second third grade comme genre boobu léegi ba ma jógee foofu noonu ma dem ci college bu naan City College laa demee ma def fa interdisciplinary studies with the focus of education and disability foofu laa defee sama bachelor's degree jàng fa tamit nu ñuy jàngalee mais pas nu ñuy jàngalee kese regular élèves yi mais élèves yi nga xam ne dañoo am problème pour mën a jàng am problème mu comprendre dara ñoo xam ne dañ koy woowee special ed mën naa ñàkk a nekk comme ça feebar bu ëpp ba nga xam ne du mën a jàng mais comme ça am na dara loo xam ne day tax duñ mën a comprendre bu nit waxee fii wala bu nit defee lii nii so that's where I got that degree my bachelor's degree then from there of course as an educator we always have to make sure we seek out for knowledge il faut que ñu fi ñu tollu di dem di xooli knowledge di jëli xam-xam so therefore I went to Grand Canyon University is where I obtained my master's degree foofu la amee sama master's degree ci education secondary education loolu moo ma mën a permettre ma jàngale luñ naan high school mooy li may jàngale instant bi nii high school lay nekk 9 10 11 12th grade élèves bu ñu paree high school ci la ñuy génn foofu noonu dem college so instant bi nii ñoom lay jàngal léegi ñaari subject lay jàngale I mean la am certification bi pour jàngale ko mooy social study ak also English ak social studies maanaam social studies day nekk histoire ak anglais so yooyu moo nekk sama field of expert now da ngay dégg yenn saa nit ne la mathématique du ma ko laal du ma laal science bàyyi leen ma nekk ci literature and history ndax loolu laa xam moom laa jàng moom laa mën a tari so yes then from there pareeguma ma dem ma tamit def sama doctoral so instant bii nii I am also doing my doctorate and educational leadership but pas pour jàngale na instant bi yaakaar naa xam naa lu bari ci ni ñuy jàngale right mais naka la ñuy yoree école boo amee école naka nga ko mën a toppatoowee ci side bu nekk concept bu nekk parent bi côté élève bi côté relationship with your partners and things like that when I say partner I'm talking about school partners not wife and husbands just to keep that across so yes foofu laa koy kiyee incha allah léegi dama pare ma nekk Dr. Boy incha allah so that's something about my degree so nekkul ne dama xëy rek tëb na damay jàngale anglais non dama koo jàng dafa nekk loo xam ne mën naa wax ne dafa sax ci man I love it I enjoy teaching I find so much joy into teaching su ma koy def duma xool ne sa heure baa ngi dem
te beneen bi ci topp mooy comme li ma wax sànq te man sama bopp dama war a jàng anglais dama ko jàng nan laa ko jàngee tey ba ma ñëwee fii nii dégguma woon tous si anglais I did not know much about English and I remember école suñu teacher bi ne sam papa man du may pay attention bëgguma jàng bu waxee duma make eye contact ak moom wala du eye contact mooy xool ku ci bët wala buy wax ak man chaque jour sama kii moo ngi ci table bi sama bopp bi moo ngi ci table bi so man bëgguma lu bëri that's how she described me right and that hurts it hurts me nee naa léegi imaginel ñaata élèves ñoo nekk ci école système yi you misunderstood them like that the way that she did to me so from there day one I knew I wanted to be a teacher because I want to make those changes léegi jàngal sénégalais ñu dégg wolof I love it ñu dégg anglais I love it I love and love and love it ndax tey xam-xam nga ne nga gis élève nga watch their growth over time just means the world to me ma toog gis élève ba muy dugg sama classe nu mel ak léegi fu mu toll just seeing the progress léegi mën nañ lire léegi mën nañ wax léegi ñoo ngi communicate that means like it's very rewarding and that's what keeps me in the education system and I'm so happy and glad I'm able to have that meaningful impact into my community now about this I love reading and writing guys books are my favorite things so livre bi nii moom laa njëkk a publier so nekkul ne livre anglais wolof bi nga nii gis léegi nii moom moo nekk livre bi ma njëkk a publier non livre bi nii mooy livre bi ma njëkk a publier maa ngi ko publier I think 2016 mooy tudd Living on the Edge to Grow You Must Be Uncomfortable léegi bii nii bu fekkee da ngay doog a jàng anglais nekkagul sa level so don't buy this one yet the one you really need is this one from Wolof to English livre bii nii moo ngi nekk livre boo xam ne dafay jàngale anglais mais ci wolof jàngale anglais ci wolof so yéen ñi nga xam ne da ngeen bees si dëkk bi déggagoo leen làkk bi nga bëgg a improve sa reading nga bëgg a improve sa writing bëgg a improve sa English this is the best book you could go for right now mën nga ko jënd from Amazon mën nga ko jëndee directement Amazon 2 jours 3 jours mu ñëw ci yow bu dee Sénégal nga nekk of course bu excès Sénégal rek dinañ def announcement boobu noonu pour ngeen mën cee jot but yes that is who I am loolu mooy nekk ki ma doon ku ci am question mën nga ko bind ci commentaire yi guys please don't forget to support share this video like it comment and tell me yan genre content ngay gën a bëgg di gis ci page bi nii nan laa la gën a mën a jàppale pour nga gën a mën a dégg làkk bi pour nga gën a mën a wax làkk bi and so on it was lovely having you all here don't forget again likeal subscribeal nga xam ne bu ñu amee vidéo nga gis ko mais tamit commentéeral nga envoyé vidéo bi keneen koo xam ne war na ko mën a gis mu nekk loo xam ne dina ko arrangé all right guys I love you all and I hope you all have a wonderful day and a wonderful week